nan avancé tuuti rek. waaw ren dëkk bi xam. waaw waaw dañ ko tijji wane ko. waaw kese. waaw ñu wax li ñuy wax ci ñaari baat. ñu gaaw bàyyi ndax moom daawoo na mbur bi. non du wàcc. xaaral borom oto yi ñu sëriñ baa ngi nag yi du wàcc. bu dara wàcc. waaw ñu ngi dem xaaral symbole bi muy symbole bi. macha allah ci camion lañ ko def. waaw waaw mais ubbil tuuti ubbil sëriñ bi xool. lan nag mu wàcc. nagu mag yi lay xëcc. bële lay xëcc. da ngay xool yow da ngay xool rek. waa léegi xool. nagu góor bi. wàccul day xool. Aziz kay. Abdoulaye wuyu may leen ay mu ñëw. nañ ko may ñëw. ñëwal nii ñëwal nii. léegi mbokk yi asalaamaaleykum. dimbali leen ma mu xool nañu sa nagu maam Ba. gis na ko waaw. mu ni sa papa daf daan wax naan. bu gàmmu jotee. bëgg na. rayal yonent bi. nag woo xamante ni. fu ñu ko teg. ñëpp danañ xam ni. dayoo Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. moo tax. mu daan ko def. at yi mu ko bëgg yëpp. yaa ko koy jox. wala Baye Aale. ma ca ajjana. yal na la yàlla may. ngeen taxaw gannaawam. yaak sa mag ji. ak say rak. seeni jigéen. taxawu leen ci lépp lu ngeen di def. lii rafet na. sax dëgg la. yal na yàlla fay leen. xam nañ ni. nañu ko daan defee. dëkk bee xat. bu ñu ko defee woon boo dogu woon ci noonu sax. ñu def ko. waaye circonstance moo andi lii. sa jom sa njàmbaar yaag say mag ak say rak moom nga defee nii. ne lii xol bu laabir la diggante nit ak kilifaam. jërëjëfati ñu ngi la koy wax ma ci yéenay Serigne Babacar ak képp kuy rakkam Serigne Cheikh Mansour Abdoul Hamid jigéen ñi soxna Mam Fama yàlla mi am pay yàlla na leen fay. bis bii way jur wa ca aljanna bàyyi na xel lii la bàyyi woon xel. yàlla ngeen ko yàgg man. yàlla defal leen. mébét mu ngeen dugg rek. ndam ngeen génn ca ak sago ak bépp wér. jërëjëf. beneen kab yombaa ngi. Serigne Moustapha bu ñu toppee Serigne Moustapha jërëjëf bu ñu toppee wax ci xool mën naa fees. may leen ko mu ñëw may leen ko mu ñëw rek. fii baax na waaw fii baax na. ana Masata ñëwal. Masata ñëw. lii moo ñu daloon te dem sëñ Abdou sëñ bi xoolal. donc juste. maa ngi nii. Serigne ñëwal ni ci garab. non baax na. xaaral. Serigne baax na waaw baax na. jërëjëf si Malick. jërëjëf. yow da nga war a Serigne Moustapha ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lii ngeen ko defal sag dëgg la. di la nuyu bu baax sa wayjur bu baax sëñ Abdoul Aziz Al Amine moo daan wax naan ku ma fa indil teraanga may yëg ko ngir Seydil Hadji Malick ak guddi gàmmu gi mu woote. waaye damay bokk ci ñiy tiitaru ñu ni turandoo Serigne Abdoul Aziz Al Amine muy Abdoul Aziz Ala Ndiaye moo def lii waaye tabaarakallah muy ko am kilifa
lii tuur rangooñu Masata mii mooy la ñu daloon ba sëñ Abdoul Aziz Al Amin suñu wajur nelawee at ma ca topp ñu indi nag yi kon Abdoul Aziz Alé Ndiaye mii mënta téye boppam ngir cofeelam ak yëg-yëg bu mu am ci turandoom ak xam ni tabaarakallahu turandoom am na lu mu ko defal ci barke mag ñi loolu tey moo dal Masata Ndiaye ba mu am comportement bii waaye si Malick la sa baay bu baax ba daan wax Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji la woon fa woon ñëwoon loolu moo am tey ñu lay seedeel ni tabaarakallah Abdoul Aziz képp ku mu am yëgal na lii ndax lii da koo ñor nag yi dañ ko daan dàq nag na ko maam Ali ma jigéen Ndiaye daan defee ci jamono Serigne Babacar Sy na ko Baye Alé Ndiaye daan defee ak njabootam ci jamono Serigne Abdoul Aziz Al Amin dëkk bu xat ak embouteillage bi am ak circonstances yi moo tax ñu bu ñu sonal benn taalibe ndax ku war a gane la gan yi doo leen sonal nañ ko jël def ko ci ay camion indi la ko présenté nañ la ba présenté la nag bi nga xam ni mooy nagu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te maam Ali ma jigéen daan ko indi ci hadra bi Baye Alé di ko perpétuer njabootu boppam Abdoul Aziz ànd ak Masata ak Hadj Baye Ndiaye ak Babacar Ndiaye ak seen i frère seen i xarit waaye liñ ci gën a neex mooy li nga wax léegi ci kaw randuwul dafa làqu toog di ñu seetaan suñu jëflante ak gaynde mii mu bàyyi ni mu koy mën a valable yéen ci seen taxawaay ci njabootu Baye Alé noonu la valable ci seen teewaay ñoom jëm ci yéen ndax tabarakallahu mag ñi dem nañu waaye nag gi jëm maam jëm baay su jëmul doom dafa teg yoon Abdoul Aziz nee na ci turu Masata nañ la wax ni mbir mi bi ñu koy indee tey li leen ci gën a neex mooy fekk gi ñu la fekk ci jàmm fekk la ci tawfiq nga toogal say mag toogal xalif général des Tidianes a Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour toogaaleel tabarakallahu njabootu maam Seydi El Hadji Malick gépp ba pare nag li ci neex fi may daanale mooy seede yi ko seede président COSCAS maam Ousmane Samba fekke gi nga ko fekke loolu tëralinu suñu borom la tabarakallah ak njabootu Baye Alhaji Dame Mouhamadou Mansour ak lii nga xam ne moom la Modou Mbène ak As wax ci kaw léegi Abdoul Aziz tabarakallah ci turu magam ji nga xam ni émotion jàpp na ko dañ koy seede tabarakallah di ñaan yàlla yàlla nga ko gàmm ay junni nga fekke lépp bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaye dafa waxoon ni bu ma sañoon nag bi ëpp ci Sénégal moom laay jënd jox ko Serigne Babacar Sy njabootam bu tedd ngi dégg loolu nag wi ñu la indil tey war nañ ko ci région yi ci réew mi yëpp war ko ci département yi ba gis nag wi fi gën a rëy ñu jënd ko tudde ko sa maam jox ko sa maam Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz dafa wax ni lépp lu mu am ci àddina sa baay tax mu am ko kon Serigne bi ñu ngi lay ñaanal samp ba ñu sampoon sa baay yàlla na gën a dëgër ci barke yonent bi te nga dund téeméeri rek ak ñaar fukk ci barke yonent bi alxaaji Meeg Jóob ak man Ndom TV jërë ngeen jërëjëf Aziz kontaan nañu. waaw. mu ne xam naa bu ñu defee wax ni bu ñu bu ko ñaar ñun dañoo bég ba mën a wax. suñu xel dal. dal ci yow. ak sa mag ji. ak seeni rak. Serigne Abdoul Aziz. fa mu tëdd bég na. Baye Alé. fa mu tëdd bég na. ñu ngi leen di ñaanal. seen barke. yàlla na leen topp. ba fu ngeen jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu yàlla taxawu leen ngeen bañ a am benn ndog doxal lu ngeen bëgg a doxal ci sago ak ndam mucc ak muccle wér ak wérle yàlla na leen ko yàlla defal ñu ngi leen di jaajëfal jazakumullahu anna xayran teel ku moom ndax tii bi du rëy ko moom d'accord